mbokku site internet Adouna Buzz TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li gën a fës ci bopp xabaar nag dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne rek ba tey njiital Pastef bi daal dina koy yëkkati rek ci conférence de presse bi mu doon amal niki tey ji yemoo ko benn fan ci weeru mai 2023 fi nga xamante ne nag moom mooy fii ci Sénégal Ousmane Sonko nag la mu daal di xam ne rek dafa daal di dal ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy fukki magistrat yi nga xamante ne nag jamono ji nag seen yéene lenn rek la ngir taal réew mi moom nag la mu daal di xam ne rek mooy justice bu Sénégal moom jamono ji moom dafa feebar ba lott lool moom nag la daal di xam ne ba tax nag ki nga xamante ne nag moom mooy njiital opposition bi di Ousmane Sonko nag dafa daal di procéder rek benn mise en nid ci comportement administratif bi nga xamante ne nag plan justice Sénégal moom ba tey rek ki nga xamante ne nag moom mooy njiital opposition bi Ousmane Sonko nag la mu daal di xam ne rek ginnaaw bi mu ne justice du Sénégal moom kuy feebar rek moom moo la gën a ëpp moom nag la mu daal di xamle waat rek que ne comportement bi nga xamante ne nag jàllul ndax plan justice Sénégal moom jamono ji dépassé na li nga xamante ne nag moom mooy dizaine yam daal di xamle ndax kii di procureur Abdou Aziz Diop ci la bokk kii di procureur général Bakhoum bu parquet de manière générale ak ki nga xamante ne nag ñoom ñooy général les juges d'instruction premier cabinet ak deuxième cabinet ñoom tamit ñooñu ñëpp ci boobu le mbir rek la ñu daal di bokk leneen lu leader Pastef bi nag daal di xam waat nag jamono ji mooy ki nga xamante ne nag mooy Ousmane Sonko nee na rek ginnaaw bu ñu attaqué li nga xamante ne nag moom mooy justice bu Sénégal Ousmane Sonko moom nag dafa jàpp rek jamono ji que ne Sénégal yëpp nag la ñu daal di arrêté ndax bu ñu seetloo ak chaque fois rek ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall moom la mu faral def mooy dépôt mooy mandat de dépôt retour parquet bi mu ngi ne xuusu ci dëkk bi ba tax ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko gis ne rek Macky Sall nag dafay daal di utiliser yenn dossiers yooyu rek pour stratégie wante nag nit ñi nag dofuñu dina jàpp leen ndax li nga xamante ne nag moom mooy indépendance seen indépendance rek moom moo leen ñor waaye nag ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall jamono ji nag ni mu arrêté rek dafay daal di retardé li nga xamante ne nag moom mooy juge bi loolu moo waral nag 100% yoo jël ci yooyu les juges rek jamono ji nag ñu ngi leen placé sous contrôle judiciaire ndax na mu bëgg rek ñu doxalee ñenn ci juge rek nanguwuñu ko ndaxte ki nga xamante ne nag moom mooy njiital réew mi di Macky Sall moom à chaque fois rek dafay suivre ay instructions yoo xamante ne daal ay surveillance électronique lay doon ngir tàddeel li nga xamante ne nag moom mooy procès bi laata ñu lay juge moom la Ousmane Sonko rek daal di xamle waa leneen lu mu daal di xamle waa rek mooy ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall bu nekkee am na lu muy ruumandaat rek jamono ji nag lenn rek la war a lijjanti ndax kii di doomam bi di Amadou Sall nag du tay di recruter ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay nervi ba ñenn ci nga xam ay nervi yi sax ci korité bi foofu lañ ko daal di passé ci ba tey rek kii di njiital opposition bi Ousmane Sonko nag la mu daal di wax rek mu ne recherche yi muy def lu doy nag ci boobule mbir rek am na ay magistrat yoo xamante ne nag jamono ji nag dañoo bañ ngir ñu condamné ko ferme ci ab simple projet bu doxoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang ci loolu nag ñoom nag am na ñoo xamante ne jamono ji commencé nañ leen def ay consultation yoo xamante ne à domicile la maanaam ci seen kër la ay magistrat yoo xamante ne jamono ji nag dañ leen a affecté rek waaye nag rapport am moom nag la mu daal di xam ne waa ba tey rek moo di ne dañ koo jaay doole ba pare pamtee ko xañ ko lépp loo xamante ne rek ak la ak yelleefam ginnaaw bi mu ne ñeenti at a ngi nii rek moom njiital opposition bi di Ousmane Sonko nag dañ ko daal di rek teg li nga xamante ne nag moom mooy fitna bu métti métti ginnaaw bi ñu ko ràjjee fi nga xamante ne nag moom mooy ca fonction publique ba mu nekkoon te mbir moomu nag respecté wuñ benn yoon li nga xamante ne nag moom mooy ak yelleefam moom Ousmane Sonko ba tey bu ñu sukkandikoo ci moomu leen mbir yenn ci ay magistrat yooyu nag dañ leen affecté rek ndax dañoo refuser dañoo bañ li nga xamante ne nag moom lañ sàkk woon ci boobule dossier bu doxoon ci diggante ak Mame Mbaye Niang ginnaaw bu ñu ne rek dañoo sàkk ngir ñu tëj ko ñaari ati kaso te mujjewul antu niki 8 mai bii nag ñu génn mbir mu nu mel nag jamono ji cour d'appel ba nag moom moo trouvé boobu jamono ji nag ki nga xamante ne moom mooy cour d'appel nag mu ngi ci warum juge ba tax ba léegi rek mënul wax ci mbir mu nu mel ci loolu tamit Ousmane Sonko nag daal dinay leeral que ne li mu daal di wax nii yëpp fu leer nañ rek la ko teg wante nag ki nga xamante ne nag moom mooy juge d'instruction bu cour d'appel nag lam koy ñaan nag mooy lam koy fàttali rek moo di conseil constitutionnel nag dafa bëgg rek salfaaña li nga xamante ne nag moom mooy ak yelleefu doomu aadama waaye nag bés bu ko defee rek na jàpp ne moom mooy njëkk ci kuy taal réew mi